xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Aliou Sall te ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien maire bu Guédiawaye ginnaaw bañ ko tegee woon loxo moom ak jabaram bii di Aïssata Sall ba noppi mujj leen naa daal di placé sous contrôle judiciaire coow loolee am na lu ci daal di bees. si li ni mel le 9 octobre bi ñu daal di génn dañoo oolu woon kii di Aliou Sall ak kii di Aïssata Sall di jabaram daal di leen di jébal ak convocation ginnaaw ba waa CENTIF nemmeekoo ko ne kookay di Aliou Sall moom ak jabaram bii di Aïssata Sall ci seen benn entreprise bi nga xam ne entreprise immobilière la te ñoom ñaar ñu koy daal di gérer dañ faa daal di nemmeeku ko ne daa am xaalis boo xam ne dañoo daal di njort ko ne du xaalis bu lew li ni mel nag moom moo sababoon ginnaaw bañ convoqué woon kii di Aliou Sall ak Aïssata Tall Sall ñu toppee woon blanchissement de capitaux ba noppi daal di leen di placer sous contrôle judiciaire ginnaaw ba ñooñee déposé ci table bi lu tolloog 240 millions de francs CFA comme caution. si li ni mel nag waa parquet général bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier ñoom lu ñu daan sàkku moom mooy que ne juge bi daal di jël kii di Aliou Sall ak Aïssata Sall daal di leen di placer en garde à vue tëj leen ci kaso bi waaye waru leen woon a daal di may akub liberté provisoire ba ñooñee di ñu leen di placer sous contrôle judiciaire. appel boobee nag waa parquet général amaloon li ni mel waa chambre d'accusation daal di nañ koy neenal ndax waa chambre d'accusation daal di nañuy dëggal ndogal li nga xam ne moom la juge bi jëloon te moom mooy que ne kii di Aliou Sall ak Aïssata Sall mun nañoo daal di des seen kër ñu daal di leen di placer sous contrôle judiciaire sëgëm ñooñee dugal nañ lu tolloog 240 millions de francs CFA comme caution jëmale ko si li leen di toppee pour blanchissement de capitaux ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.